radiyallahu anhu ma tax doomu aadama bi nga xam ne yàlla gën a fonk ma ne wala qad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa doomu aadama moom la yàlla fonk ba nga xam ne waaw lépp yàlla ko tënk ci doomu aadama rek ma tax daay radiyallahu anhu mu ne doomu aadama ànd ak nag tuutaayam boobu ak jëmmam jooju nga xam ne dafa leemu mu ne yàlla leem na ci moom lépp yàlla leem na ko ci moom waaye mu ne lépp yàlla nag leem na ko ci moom de gars yi dañoo wax ne doomu aadama maanaam alam bii mooy alamul akbar waaye bàyyi ne déedéet alam bii alamul asxar la doomu aadama mooy alamul akbar mu tax mu ne bàyyi rek delloo am mu ne doomu aadama am rek jëmmam gi tuuti yëpp moom mooy xalifa bi yàlla ci suude suma ja'alnaahum xalaa'ifa min al-ardi te suuratu Yunus mu ne doomu aadama maa satri jismihi ànd ak jëmmam gi tuuti yëpp ijtama'a al-'aalamu kulluhu dajale alam bi yëpp mu ngi dajee ci moom mu ne alam bi maa siwaa Llaahi lu dul yàlla rek ci alam boobu ci nga bokk te doomu aadama mu ne daa alam boobu am na asamaan mu ne wala insaan doomu aadama rasoo boppam bi manzilati samaa'i dafay taxawaay asamaan mu ne wa samaa'i asamaan yaxruju minhu matar asamaan dafay wàccee taw waaw mu ne dafay wàccee taw mu ne waxtu moo ba ngeen ñi génnee ci bët yaxruju min asamaan ñi génnee ci bopp de mu ne kama yaxruju mataru min asamaa'i comme ni ndox bi ngi wàccee ci asamaan de mu ne wa samaa'i ba tey asamaan yaxruju minhu al-ma'u dafay wàccee dafay dërmu wal barqu dafay melax mu ne waaye wal qahqaatu xaqataay bi ñu jot a xaqataay mu ne taxruju min al-ardi dafay génne ci bopp kama taxruju al-ardu min as-samaa'i comme ni asamaan di dërmoo ci kaw rek waaw mu ne wa tabassumu muñ gi nga xam ne moom lay muñ bu melaxee mooy muñ la mu ne wa tabassumu doomu aadama mu ne bu melaxee bu muñee rek doomu aadama xamal na melax na kama yaxruju barqu min as-samaa'i bu muñee comme ni asamaan di génne melax moom itam bu muñee noonu lay demee mu ne wala alamu lépp ci kaw mu ne xam naa la am ay dëkk mu ne doomu aadama la insaanu doomu aadama wala asaani doomu aadama gannaawam laysa fii shay'un dara nekku fa wa amaamuhu waaye kanamam nag kal quraa mu ngi mel ni dëkk te asyaay kasiratin mu ne doomu aadama gannaawam dafa mel ni xal la waaye kanamam yi dafa mel ni dëkk de mu ne waaw ndax na mu ne dafa mel ni dëkk mu ne am mbir yu bëri mu ngi foofu mu ne dëkk mu ne kal xay ni ci ñaari bët wala bari ak biir wala ak ci ak bakkan wala farj ak pay mu ne yëpp ay dëkk lañ ne waaye gannaawam li dara nekk fa de mu ne wala xaalima alam ba tey fii mu ne fii am na guddi ak bëccëg mu ne wala insaan doomu aadama mu ne bu kontaanee gannaaw li dafay mel ni bëccëg waxante boobu meree kan lay di dafay mel ni guddi doomu aadama daal bu meree maa bu kontaanee mu ne dafay mel ni bëccëg waaye bu meree dafay mel ni guddi waaw mu ne alam bi ba tey am na jant ak weer mu ne doomu aadama yi xolam bi dafa mel ni jant waaye xelam mi dafa mel ni weer de mu ne wala alima alam bi fi xam na baaxul mooy géej yoo xam ne ma peeg na lépp waaw mu ne wala insaan doomu aadama maanaam buuti bi nga xam ne moo nekk ci biir bi mu ne peeg na bu leen jëloon jëm moom ak sa dindi mu ne ba tey doomu aadama wala alima alam bi fi aljaaru mu ne am na géej yoo xam ne aljaaru muttasilun maanaam géej yu fasat ko lay doon ba muy am na géej yoo xam ne géej yu muy la mu ne doomu aadama ba tey mu ne am na ay maanaam ay naanoo yoo xam ne maanaam yu fasat ko la ci jëmmam mu ne wala alima alam bi fiha al anhaaru xam na ay dex mu ne yoo xam ne yu fasat ko lay doon mu ne kal abhari maanaam ci géej yu ndaw yi ak ci dex yu ndaw yi mu ne mel na wal ansaabu kal anhaar géej yi nga xam ne maanaam dafa neex ak dex yi ak géej yi yëpp am doomu aadama ci doomu aadama rek mu ne lépp mu ngi doon ci doomu aadama mu ne wala doomu aadama mu ne fi almiyaawu ndox yi mu yoo xam ne muxtalifat muy wute la ndax lan ma si ndox mu neex ka maa in fa mel ni ki ndoxam gémmeñ am na géej yoo xam ne dafa neex comme ndoxam gémmeñ waaw maa umili am na ndox yoo xam ne dafa saf borom waaw mu ne kam maa mu ne mu ne am na ndox yoo xam ne dafa saf borom mu ne moom ñu ne nii waaw ndoxam bët de mu ne waa maaw am na yeneen ndox yoo xam ne waaw mu ne dafa wex mu ngi mel ni ndoxam nopp de
mu ne am na yeneen géej yoo xam ne maanaam géej gi dafa am xeet mooy ndox yi nga xam ne dafay dajaloo ci benn barab nga xam ne daanaka boo ko déggee dafay am xeet mooy ndox yi nga xam ne du daw mu ne loolu dafa mel ne nag comme ndoxam bakkan de mu ne wa maaw fa mi mu ne bu fekkoon ne na yàlla nag dafa xëy da ndax yàlla kiim la mu ne ndoxam gémmiñ bu fekkoon ne gémmiñ mu ne law kaana bu fekkoon dafa nekk mu ne lu wax ndoxam gémmiñ bu waxoon mu ne lépp loo xam ne dafa dugg ci biir gémmiñ gi mu ne loolu dafay wax de mu ne wala ay lu bët xam ngeen ne loolu lépp geres la mu ko wër mu ne geres googu bu fekkoon na yàlla defut ci secret boobu nga xam ne mooy waxtaan nekk ci biir ak xorom soosu mu ne lépp lu dugg ci biir dama ko yàq de waaye gis nga soo ba nag duggee ci biir bët bi balaa muy génn sax fekk na ndox moom rey na ko de loolu ci xëy na yàlla la de bàyyi radiyallahu anhu mu ne doomu aadama ba tey di nga ko mu ne doomu aadama ba tey am na ndoxam bakkan te mu ne bakkan dafa continuer ba ci yuur gi bu fekkoon ne ndox mu maanaam géej gu yàq googu nekkutoon ci biir konoon lépp lu dugg ci biir nopp bi dana continuer ba ci yuur gi yàq ko de waaye di nga ko lépp lu daw ba dugg ci biir nopp bi rek ndox mu yàq moomu mën a yàlla de ci loolu yëpp yëpp maa yàlla de ba tey mu ne doomu aadama mu ne ba tey doomu aadama mu ne am na ñaari mbir yoo xam ne yu jottali ko la muy yuur gi comme ni ko waxee bu fekkoon ne du ndox mu ne dana yàqu de mu ne ba tey alam bi waaw mu ne xam na ay mbir yu bëri wala insaan ba tey maanaam biiram bi ak ñaari tànkam yi mu ne kala ar yi dafa mel ni suuf mu ngi xeenu lépp moom la yenu kullu lépp moom la yenu de wala maa ittama alam lépp lu daje ca alam bi mu ngi daje ci jëmmi doomu aadama moo tax bàyyi ne doomu aadama moom mooy alamul akbar waaye alam bi moom mooy alamul asgar de dinga ko doomu aadama ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi'raaj bi nga xam ne ñi ci weeram te mooy rajab te mooy jeex si nii yàlla lépp lu mu koy lépp jàngal na ko ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam de kere yi nga xam ne moom la ko jox lépp mu ko joxee ci weer wi mi'raaj mooy lan mooy doxal suuf Israël mooy lan mooy doxal kaw waa ji bi ñëwee ci yow ngay waxtaan ak moom ci yàlla di waxtaan ak moom ci yàlla di waxtaan ak moom ci yàlla ba xol bi nam loolu mooy doxal suuf bi de ba ma àggee na doxal kaw bi mooy bi ba xam ne mbir yi dëgg la mu continué ci loolu mooy doxal kaw bi de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yaaw jógee ma màkk lu mu lay signalé ana lan la lay jàngal mooy màkk mu lay jàngal ne màkk mooy digal góor waaw du mën a jëriñ mukk ba yàlla ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rifa fa khalaqtu khalqan fa araftuhum fa ya'rifuni nekkoon naa kan soo xam ne kenn xamuma bi ma bëggee ñe xam ma dama ma mi ne te mi ne wala ma xelele bon Xadijatu mu ngi woon ci digal góor Fatimatu mu ngi woon ci digal góor Omar mu ngi woon ci digal góor ñëpp ngi dañoo woon ci digal góor waaye kenn du ko xam lu dafa feeñ de moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fala budda mu gàddaayee Makka dal di dem Medina de kon Makka am na kum lay tegtal waaye Medina it am na kum lay tegtal kon Medina mooy biir bi yaay mooy yaay foofu la ñuy am bi ndax Medina kat li wàcc yëpp ci sa réew foofu la wàccee de waaw ba fa jógee des na beneen état mooy gannaaw boo amee bàyyi waaye xam yaay xam yegg si des nga beneen pas-pas looloo taxoon beneen des nga nag beneen foo mën a defee roo mooy Baytul Maqdis mooy kooku mooy soriwul sëriñ de moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem jógee fii waaw dafa dem ba Baytul Maqdis dal di xeew dal dem ba Baytul Maqdis ñu ne mu fekk ba mboolem Yonent yi waaw Yonent yi yëpp la fa fekk waaw dal di leen jiite ñaari rakke waaw Yonent yi gannaaw yow teewu ñoom ana man la Yonent bi ndax Yonent bi dafa dee xam nga gars yi jiite leen ci dee googu wala daf leen fëgg ñi tekki mu jiite leen ci ñaari yàq yi loolu laaj la ji ah loolu li lay jàngal mooy bàyyi xel ne doomu aadama bi mu juddoo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullu mawludin yuladu alal fitri képp ku juddoo yaa ngi judd ci fitra mooy lan mooy xale yi bi mu juddoo maanaam amul benn bàkkaar xale du jëw xale du fen xale du jàpp mer xale du dugg ci yenn xale du jàpp mer maanaam du dugg ci lenn xale moom du koy mer loolu léegi ñëwaat neexal ko loolu mooy jikko Yonent yi xale dafa leen loolu mooy jikko Yonent yi nga xam ne moo nekkoon ci doomu aadama bi ba mu demee ba màgg nag léegi loo ko def rek mu mer jàppal la ko toogaante yow xam ne booy Yonent yëpp dee nañ lewetoon na léegi lewetatu loo ko wax mu dal di mer waaw bu baaxoon la ko tabeexoon
la léegi moo gën a nay mbaaw jikko yooyu yëpp kon jut na ci nekkoon na ci nit yi waaye ñi yëpp dee nañ de ana fan laay judduwaatee fokk nga demaat ci baytul muqaddas ci sa sëriñ mi tarbiyee la ba nga xamee ci yàlla yeneen teew dal di ubbeeku leen moo tax bi ma àggee baytul muqaddas waaw yeneen yooyu yëpp nga xam ne teewoon nañ ba ma àggee ci yàlla yeneen teew dafa digoon de maa ngi dem ci dëkk bu ñuy wax dëkk bu ñuy wax maa ngi dem ci dëkk bu ñuy wax kër gaa ci jama dafa am benn soxna soo xam ne du ma tudd turam waaye soxna si bi mu tarbiyee ba àggee ci yàlla am na lu mat ay weer wala lu ëpp ay weer yoo xam ne moom àggu ci pétër gam duñu laalante mukk kenn ci lool say fi morom bu ko rombee ko nuyu moom it bu ko rombee ko nuyu waaye keroog ba ma àggee ci yàlla dafa ñëw ba ci moom mu ne ko dëgg tooñ man maa la tooñ loolu mooy jinde ko ci yàlla bon nag kon nag tikku yi nga xam ne moo teexoon waaw dekk nañ de léegi nag sin man attamaka wa ansama asaya leeg wa fama man salamaka wa atima warmaka jokkal ku la dagga reka dala timee kii ñaawa tim ci yow mayal ku la xañ baalal ku la tooñ kooku mooy tikku yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla taggeexoon na ko yow sa maari fa rafet na ko wa innaka la ala xuluqin azim loolu mooy yow sax xam yàlla gi rafet na de ba nga xamee na nag yonent yi sallallahu alayhi wa sallam kon nag li ko tiisaloon bi nga xamee ne dekki na léegi te nga mën a naaw bëri na koo xam ne li la teree dem maanaam da ngaa gis ci ay bàkkaar loolu moo la tee dem moo tax yonent yi ñu gën di yooyu yëpp dekkee nañu mu jiite leen ñaari raak nag ci lañ ko mën a yas na ko nag fi ne fu la neex demoo ci péew yàlla de si ko mu dem naa asamaani premier dem asamaani ñaareel dem asamaani ñetteel dem asamaani ñeenteel dem asamaani juróomeel dem asamaani juróom-benneel dem asamaani juróom-ñaareel waaw comme demee asamaani juróom-ñaareel dem ba Sidratul Muntaha waaw yaakaar ne xàgg na sax waaye lan la dégg mu dem ba mel ni dafay tiit laa jëlee mu ñaar ak moom ñëw ba foofu mu ne ko man fii laa mën a yem mu ne ko ndax xaritam ndax xaritam ba ci àll ak tënkam gi nga bëgg ko wéy bàyyi mu ne ko waaw ndax man su ma fi rombee danaa lakk waaw comme ne sabar di lakkee ci ngóor de mu daal di ko ba bàyyi di ko hijaab yaa ngi takk kon hijaab yi juróom-ñaari hijaab yi hijaab yi asamaan hijaab la juróom-ñaari hijaab yi yëpp waaw maanaam loolu yëpp hijaab la de waaye nag li taxoon yonent yi fu ñu dem yonent yi dalal ko lan mooy lan mooy nit ki da nga dégg mbaaxam te gisagul ko waaye bu ñëwee rek buñ ne kii mooy Mouhamed Ndao nga ne yow maa ngi lay dégg rek commencé di ko teral te yow gisagul ko yaa ngi koy doog a gis loolu mooy jikko yu baax yi nga xam ne mu ngi wër di yéeg asamaan yi moo tax fu ñu dem rek ñooñu duñ ko laajte bañ laajte bañ xam ne moom ñëw na ñoom la rek ñu commencé di ko teral de moo tax nag ba nga xamee ne yàlla def na loolu ba mu demee lu mu wax moom yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam lan la wax attahiyyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayyibaatu salawaatu lillahi moom fa la yam loolu nag képp ku jëm ci yàlla war nga koy gànnaaw moom ngay gànnaaw sunu baax ci yàlla de fóoni yi dañoo wax ne attahiyyaatu barite yi lillahi ñaan yàlla azzakiyaatu barite yi lillahi ñaan yàlla attayyibaatu salawaatu julite yi lillahi ñaan yàlla waaye déedéet boo ñëwee ci bàyyi da ko gën a déggal de attahiyyaatu lépp lu tey lillahi yàlla la azzakiyaatu lépp lu sell yàlla la attayyibaatu salawaatu julli harakaat yëngati ak dal yëpp yàlla la bi waa ji del loolu lépp yàlla na ko mu mel ni mu xalam bi dafa taxaw na ko assalaamu alayka ya nabi yàlla lan na ko ca péet yàlla la assalaamu jàmm alayka yàlla nekk ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci de wa rahmatullahi nga mandeem waaye wa baraka wa barakaatu wa barkeem ne naka assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin mboolem jikko yu baax yi dawaay yi daw ci gannaawam yëpp waaw léegi jikko ji nga xamee woon jël alali jàmbur dem ci lu la lewul waaw sàcc fen yooyu yëpp jeex na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag gars yi bi mu ñëwee yàlla jox ko la da koy jox mu ne juróomi julli moom la ko jox waaye yàlla joxoon na ko juróom fukki julli moom la ko joxoon yonent Yàlla Moussa bi nga xam ne wax nañ ne bi mooy dem moo ko gënoon a fiire waaye bi mooy ñëw moo gënoon a am ñëwante ci moom de luy loolu kenn ku nekk bi ngay dem am na koo xam ne mooy yonent Yàlla Moussa moo gënoon a fiir ci yow moo xam sa bakkan bi la mooy bakkan bi la jege wala ki la jege wala sa balaa nga ko yóbbu ci sori yóbbu ko ci sa jege yonent Yàlla Moussa boobu doon fiir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mu ngi ci sa jëmm ji de waaye nga bind parti moo gën a amal yërmande ci moom bi mu ñëwee jox nañ ko juróom fukki julli mu ne mu de ko wàññi di dem di ñëw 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 di nga ko moo tax boo tëbbiyaa baage ci yàlla fokk nga am kam taalibe moo xam ne moo lay dimbale ci yàlla de nga xam ne boo mëntaane ci sëriñ bi nga daal ci moom moo laa dimbale de di nga ko su ko defee nag
waaw ñu jox ko juróom fukki junni moom def na juróomi junni moom lañ koy jox waaye xam ngeen ne képp ku seewul ci peu ma wax seen Alaaji Ibrahima Ñas bi xam nga ne juróomi junni jox nañ la ko de ndax bi nga àggee ci yàlla benn yàlla bi loo koy xoolee junni la nag du xam-xam bu ñuy nëbbu ndax damay wax ne xaaroot kot la waaye du mooy mbir mi laahoot kot la waaye du mooy mbir mi jabaroot kot la waaye du mooy mbir mi malakoot kot la waaye du mooy mbir mi naasoot kot la waaye du mooy mbir mi kot la buñ ko teg fekkaat ñu mel ni ko duñ ko xam léeg-léeg boo nee aawul na mu ngay weer góor déedéet aawul luñ kàttan la fekk ci woo ko doo ko mën a xam kon aawul mooy péew yàlla bi laahul mooy péew yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam jabaroon mooy péew Seexu Tijaan malakoon mooy péew bàyyi naasoon mooy péew mbindéef yi maa la man da nga xam ne du mu sa morom yow man nga bëgg a fonto péew boobu la moo tax bu bàyyi nekkutoon ci biir boobu di kaf gaa yi comme ni ci li dëkk fi gaa yi dëkk yóbbu ca péew yàlla borom man xamoo fu ñëw le yàlla ma fayal ma Alaaji Ibrahima Ñas moo tax mu ne way bii sa akatabo yaman bi masanin ar awliya wa aqad wa ila wa wato safari waqti wal habibi yuqasid wa inni mabruhum jata muqasid مرادي حمل سري من قلب مساتي مربي كل هاري جنب المول كوك ما يمول السلام على إبراهيم يس بين جروم جليو ينك بين كو أندي ما خمنا يحنا يذكر خمنا لما يعود وهم ناتي يب أنا برني كسيدي يا دولة هذا جنا برني بدو سحرادي مي جروم حضرادي يويو مي حضرات القنصي لين تيجي ما يلام دنيا يو جاكايتي ميلان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إقام الصلاة إيتاء الزكاة صوم رمضان حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا kon bi nga àggee ci yàlla rek yow yàlla yemal na la loolu yàlla di la joxaat péet yàlla bi mu joxaat la ko yow sax bi ne allah koor na maa ngi julli xam nga yéen teel a ñaan ma ci loo xam ne ma doon def ak tëppi mu dem ñëw ñu ne bi mooy la ñaan waaw romb na am na benn waaye bu romb benn garab maanaam bopp ba laa ci garab ba xob yi di yëngatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ñëw tax xob yooyu doon yëngatu dalul mu ne am na koo xam ne jël na potam ndox tànq ci ndox mi boo ndox boo ci tànqee day yëngatu yonent bi dem na ba ñëw ak bagage yooyu yëpp mu andi te ndox mu waroon yëngatu dalul te bon bi nga xam na mu ci xew rek li lay wax moo tax ci jullit gii rek mu lay séyru ci yàlla boo ne allahu akbar looy jàng fatiha ngay jàng fatiha juróom-ñaari aaya la bi nga ne bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asamaani premier ngoog arrahmani rahim asamaani ñaari na ngoog maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in asamaani ñetti ngoog ihdina siraatal mustaqim asamaani juróomi ngoog صراط الذين أنعمت عليهم أسماء الكرام يا نبي خير المغضوب عليهم ولا ضالين آمين بمجرد توفر يا الله يا الله خير من السلام على إبراهيم كون كوكو ما يمولا السلام على إبراهيم بغنا يدر السكر متى باير دي الله عنه مامي غديو لو كو باخ واجي فا خنم ميرلين بامبارلان benn doom ñetti mbootu doxande mi fuy sa markaan seydi bara mbirling bambarlang benn doom ñetti mbootu doxande mi fuy sa markaan seydi bara moo tax bàyyi nas ne ana abdu ibrahima saahibu faydati wajati rasulullahi xanmul booti man bàyyi may jaamam yàlla bi nga xam ne may borom fayda wi kii sama maam boo ko xamul kooku mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam man bàyyi ba ma xamul ba tey anna kuntu ma Musa mun naa jaati rabbi wa Musa asahu min asaya istamadati man maay ki nga xam ne yonent yàlla maa ànd na moom katam boobu yor ci samay bi la ko doon sukkandiku moom yonent yàlla Musa anna kuntu ma Ayyuba fi samanil bada wa ma bari ay balwaahu illa bi tamoti man maay ki àndoon nag yonent yàlla man maay ki àndoon nag yonent yàlla Ayyuba te feebar bu métti boobu mu ne feebar boobu wiiru lu man maay ñaan ma dal di wér ci sama ñaan ci la wéree moom moo wax si Alaaji Ibrahima Ñas mu ne anna kuntu ma Yaquba fi hasfi ayni wa ma bari ak aynaahu illa bi tabalati mu ne man maay ki nga xam ne maa àndoon nag yonent yàlla Yaquba keroog bi nga xamee ne waaw Yusufa jël nañ ko sëriñ bi waxoon nañu mos ci waaye dafa xat ndax bëgg ni ñuy déglu gaa yi ñi siy kar tey ba jant bi xëy su ko defee nag comme ndigal
ñu wax ci tuuti rek yonent yàlla moo xam ngeen noonu yàgg na yonent yàlla Yuusufa keroog bi nga xamee ne dafa gént fukki biddew ak benn ak weer yi mu ne ñu koy sujjoodal mu ñëw wax ko baayam baayam ko gént googu pour ko nettali sa noonu ndeke biñ koy nettali ñu koy dégg Yuusufa lu gaa yi mën a def bu Yuusufa ñëwee rek waaw moom du gis kenn mooy Yuusufa rek laay gis lu ko Yuusufa defare mu kontaan gaa yi dem ba añaan dugg ci mbiri xam ngeen ne añaan yàgg na de waaye noonu la waa ji waxoon rek ba mina sadin jaaroo alayha wa inna nii mu bari sa xaraani awaana si bàyyi man bàyyi ci kañaan rek jëri maa yi bañee waaye man raw naa sama jamaat si ci moom doolaa na rawoon de baaw ba mu ko defee nag ñi fexe seen fexe yëpp si géej gi ma xam mu gaaw ñu ne ko papa dañoo bëgg a ànd ak suñu rakk ji dem ci àll bi fooy mën leen damaa ragal ngeen dem ci àll bi rab yi jàpp ci àll bi ñu ne ko ñi koy demee ci àll bi rab yi jàpp suñu rakk ji kon ñun ñooy perte ñu naxante moom ba Yuusufa yan xaw a bàyyi ko ba leen yan xaw a bàyyee ñu daal di dem ba ci àll ba ñii ne nañ ko rey ñii ne déedéet duñ ko rey ñu daal di jël benn teen waaw daal di tukki boobu Yuusufa bi Yuusufa bi daal di jël benn rab rey ko rendi ko jël tere ci taxal ko ba mu tooy cat ñi xaar ba waxtu gee jot ñi dem ba ñu tëdd bi ñoom ñëpp ñu ngi commencé di jooy lu nag di yuuxu rek ñun sama baay ñi de àndoon nañu Yuusufa wa taraknaakum ñu bàyyi ko ci seen taal ba fa lañ ko bàyyi woon waaw ba ñëwee fekk nañ ci li war ci liggéey ko ay tool nañ ci liggéey dëgg tool nañ ci liggéey waaye déglu dañu wax yow sama baay ñi de bu fekkoon ne liñ la wax dëgg la sax xam nañ ne doo yëgam déggal wax yow suñu baay bu fekkoon ne liñ la wax dëgg la it xam nañ ne doo yëgam bon ñu waxoon bu dëgg Yuusufa ko loolu rek laa ci doon masal bàyyi nag ne Yaaqooba mooma maanaam bi nga xamee ne mu ngi jooy di jooy doomam ci bëggul yi muuru Yaaqooba moo de bàyyi mu ne man maay ki nga xam ne maa ngi moom ci sama ñaan ci la wér ci la bëtum wéeree Allahumma salli ala sayyidina